salaamaaleykum mbokki Sénégal ci Kes Tekki 395 maa ngi ciy wax ci affaire wu ñaari mandat fii ci Sénégal bu président de la République dogal bu conseil constitutionnel wàccee 15 février 2024 lu rëy la ci histoire politique Sénégal lu rëy la ndaxte léegi jàpp naa ne complètement ñëpp nañ ci ànd Sénégal président de la République mënta weesu ñaari mandat yu juróomi at loolu nag xeex la boo xam ne man bokk na ci lu mu dugal ci politique wax naa ko xeex la boo xam ne yàgg nañ ko fi bëgg Sénégal 93 ñu bokkoon ci affaire wu concertation ci affaire wu mbirum élection ñoom àndoon nañ ci loolu mais finalement gis ngeen ne pour appliquer ko dafa jafe lool yàlla nag dimbale nañu 15 février bi 2024 la yaakaar naa ne yëf yi réglé définitivement incha allah dinañ ci jublu léegi ñu xam ne léegi loolu dépassé nañ loolu mooy mandargal démocratie Sénégal su nekkee royukaay ci mbirum démocratie ak liberté fii ci sowu jant fii ci àddina bi gis ngeen lu fi xewoon temps yële mooy lu noonu woy coup d'état constitutionnel bu président Macky Sall mu bëggoon def jàll ak majorité assemblée nationale loolu yëpp ñëpp tiitoon nañ ci àddina bi mais conseil constitutionnel bu mu wàcce dogalam rek ñëpp seen xel dal ne Sénégal état de droit Sénégal am na conseil constitutionnel boo xam ne au moment historique jóg na taxaw wax lu mu war a wax man nag contentement la ci man ndax conseil constitutionnel yàgg naa ci def ay recours peut-être war na mat fukki recours yu mu dugal conseil constitutionnel bii rek laa gis ne nangu na ko ak député évidemment yu ñu ci àndaloon ñun ñëpp di wax ne lu rëy la ci ñun lu ci des nag léegi ñu jublu pour réformer fonction président bi nee naa mën nañoo wàññi ay pouvoir am lu jëm ci ay nomination wàññi ay pouvoir am lu jëm ci naka la ñuy gérer alam beeg ressource naturelle beeg pétrole beeg suuf ak yooyu loolu bokk naa ne moom mooy ñaareel étape boo xam ne war nañ cee jublu bokk ci suñu rupture responsable agenda de redressement national di leen gërëm di leen sant ba beneen asalaamaaleykum. Mamadou Lamine